Auzubillah, bismillah, inna waliyallah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñu ñëwaat rek fas yéene jox leen beneen sirr bu am solo muy ku na xam na ni rab dafa baaxoo ànd ak doomu aadama léeg-léeg mu sonal doomu aadama lool ba di ko yàq lu bari ci dundam. Dafa bokk nag ci gàllankoor yi nga xam ni rab da koy teg nit ñi rawatina jigéen, lu mel ni di awarte, maanaam seen ëmb di yàq lu bari, wala mu am jafe-jafe am borom kër wala yu demee noonu, wala koo xam ne jinne da ko sonal, maanaam da ko sonal lool, am koo xam ne jinne da ko sonal. bu ko defee yooyu yëpp nag mbokk yi am na lu ko mën a saafara. Dangay jàpp ba sell rek nga jublu xibla, bu fekkee des la koy bindalit mu bindal la samxaroosin, wala bu fekkee tamit sax jigéen joo xam ne ëmb da koo jafe, dañ koy bindal turu jinne ju ñuy wax samxaroosin, mu bind ko 100 marra, maanaam téeméer yoon, ak sawtul fajri 3 yoon. bu dee mu def ko saafara di ko naan. su ko defee bu ëmbee ëmb boo dootu yàqu incha allah, dootul awarte mukk, ndax jinne jooju mi nga bokk ci juróom benn fukki junne yeeg juróom yi nga xam ne ñoo toppoon sallallahu alayhi wa sallam. ci la jinne jooju bokk ñuy wax samxaroosin. wala bu la neexee nga bindal ko 200 fois, maanaam ñaar téeméer yoon. bu ko defee mu boole ko juróom-ñaari ndox, maanaam yu bokkul, maanaam juróom-ñaari teen yu bokkul. bu fekkee juróom teen da koy jafe, day wut ndox rek, ndox mu ci mel ni ndoxum rabina, bu fexe am benn ndoxu teen ak maa u wird ak maa u sam-sam yu demee noonu rek, ba mu mat juróom-ñaari ndox. bu ko defee mu def ko saafara di ko naan, di ci sangu. rab wala jinne ju bon maanaam dootu ko mën a yàqal dara, te bu ambee am ba du yàqu, te dootul awaate tamit ab ambam incha allahu rabbi. mu doon lu am solo, lu wér loo xam ne képp koo xam ne danga am soxna soo xam ne day awarte, wala mu am jafe-jafe ëmb, maanaam jafe-jafe ëmb am doom, wala jigéen joo xam ne jinne da ko sonal mu am jafe-jafe sëy, lii ma wax soog ko defalee ci kàttanu suñu borom yooyu yëpp dana den. bu doon koo xam ni ëmb da ko jafe dana ëmb, doom dana ko yomb. bu doon ko xam ni tamit sëy da ko jafe, sëy dana ko yomb. bu dee ko jinne sonal it dina ko bàyyi ci kàttanu yàlla. mu doon la am solo, ñu jox leen ko loo ci laa di wax ngeen gën di woy di abonné wu, partagé vidéo yi mbokki jullit yi ngir ñëpp mën si jot di ci jaar noonu ci kàttanu yàlla. ñu ngi leen di gërëm di leen sant, jërë ngeen jëf. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.